abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu yëkkatee nuyoo bu sell bu tedd ci kanam sunu kilifa gi di ko siyaare di ko màggal di ko ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii di yiwu rëy wu yaatu woo xam ne kenn ci ñun ku ci nekk amel nga ko ci ak cant ndax guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku di jullit rawatina nga di morit sëriñ bi am nu ko waxe am num nu ko digale kala ca woo jëfloo ca amel nga ko bay kon sëriñ Modou Kara jërëjëf liggéey bii nga xam ne itam moom ngeen yóbbu woon Daarul Moxti te bi may agsi sëriñ bi ànd ak man ma xool ko ngeen door a dem muy loo xamante ni bii dugguleet ndax dafa mel ne gàmm la waaye 1997 sëriñ Abdul Xutuus yal na yàlla yokk ay leeram togg nañ ay ndogu ca Bambey def ko ca mbaar ba boole ma ak moom mu yóbbu ko ci sëriñ Abdul Xutuus kàddu yooyu yi nga xamante ni bii sëriñ Abdul Xutuus te booba mooy maam Cerno Ibrahima daamal Daarul Moxti moo kàddu yi sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ yi nga xamante ni bii tey moo toog toogaayu borom Daarul Moxti dara wóoroowu ci te loolu boobaak léegi yàgg na te am na lu ko jiitu woon waaye kàddu yooyu rek laay fàttali ak lii nga xam ne moom nga jële ca sëriñ bi sëriñ Abdul Xutuus ba ma demee jébbal ko ba pare ak keesu warga gu ci sëriñ bi boole ak million sëriñ Abdul Xutuus dafa wax ne fii de moo fi mas a agsi waaye bàyyam ba day ci keesu warga gi ak ndog yi la daan yem waaye moo agsi fii ci million booba yàgg na waaye mu wax ne képp koo xam ne ànd nga ak moom liggéey bi képp koo xam ne itam jàppale nga ko ci liggéey bi mi ngi lay ñaanal ci darajee sëriñ Tuubaa ak Ceerno nga am saadatu daaree ni nga xam ne kon kàddu yooyee loola laylatul xadar la woon mu bokk ci yi nga xamante ni bi guddi yi nga xam ne dañ ciy sàkku aw yiw tey laylatu mawlidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu xayrul wara te ku tedd ki sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lim ñu ci wax nga xam ne waraw bi xadrin dirham yi donte maanaam dangaa màggal guddi yonent bi def ci sa benn dërëm boobee bu ëllëgee moo lay wommatal sa kërub aljana kon lii sëriñ Baay Laat wax cib soññee ci cant ci jëf ji nga xam ne sëriñ bu nekk ay taalibeem la am waaye sëriñ bu nekk ay taalibeem ña ngay doxee ci pas-pasam ak pastéefam te pas-pasam pastéefam jëf lu baax liggéeyal sëriñ Tuubaa àdduna bépp xam nañ ko kon sant leen yàlla ñun ñëpp ñu bokk sant yàlla nan wax alhamdulilahi rabbil alamina ndax kilifa gu mat kilifa boo ko amee yow li lay jariñ mooy nga jéem a maanaam ànd ak moom ci pas-pas ak pastéef te loolu jëf rek ko koy wane kon nag ndigal yii nga xam ne yu ci nekk rek saa yoo xamante ni bii taxaw na yëkkati kàddoom àdduna bépp di ko déglu di roy ci moom ñun ñi bokk ci moom te bokk ak moom liggéey bi muy sunu jëwriñ kon loolu ñoo ko war a rempli noonu ni ko suñ Moussa waxee ndigal yi lu ci sëriñ bi yëkkati rek maanaam nan ko sagal jëmmal ko loola la koy def mooy ñu jëfe ko kon nañ ci góorgóor lu baax ndax man naa mi la saaliyan fa jësa o misluha kemum li nga jëf ci lu baax yomal xiyaamatul akbar moom lañ lay fay te bàyyi see xaat yi mi nga xam ne itam toogaayu borom Daarul Moxti ku ne xam digganteem ak Seex Mapaate ku ne xam digganteem ak Seex Muhammadul Kara ndax moom la jamonoonteel waaye jëfal na ko ba mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne bii bërki biig ci guddi rek lay xalaataat kàddu yooyu ndax yëfal na ko ba jëfal ko mu ne ko Muhammadul Kara saxal naa la ay béjjën ngay daan koo daan mu daanu man sax nag ma njëkk a daan yooyu dafa nekk yoo xamante ni bii jëf moo koy maye waxi kese du ko maye te ñooñu waxuñu ngir lu neex nit dañuy wax lu ñu wax rek yàllaa tax lu ñu wax itam ab soññee la lu ñu wax itam dolli pas-pas ak pastéef la kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax te la gërëm njalab de laa jóge nii ndax dama daan def su ma gàmmoo njalab foo woote gàmmu ma ñëw ànd ak sëñ Ibrahima ñëw fekk la fa ci njaareem bi nga demee itam ba indi ko fii la njalab di soreek la muy jege yëpp bay alaji noonu laa ko leerale bi ñu noppee man ak sëriñ Abdou Lahad ñu def fa lañ fa daan def dal di ñëw fekk si la fii kon sant nañ yàlla ci yiw wii ma wax ne ku la ci woo ci guddi yonent bi rawatina liggéey borom daaru war ko sant baax kon sant nañ la gërëm la sagal nganu jëmmal nganu dañ lay tiitaroo sëñ Modou Kara Sylla sama maga rek ab adresse la ci noonu loolu
ku sant si la te gore tey wax dëgg te yàlla rek a tax loolu war nga ko mën a wax te du yàq ci sa daraja dara du yàq ci sa mbaax dara ndax yàlla miy maye mooy def nit la mu doon may ko la mu am bu ko defee nag la mu am nga mën caa jariñu mooy nga yéene bokk nangu kon nag nun noo ngi lay xamal ne daal say rakk lañu say taalibe lañ sunu xarit nga sunu soppe nga noo ngi ci sa ginnaaw noo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi dara ji guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nu yàlla téyel sunu bokk gi téyel nu itam sunu ànd bi ak kilifteef bi ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokki taalibe yëpp di gërëm itam mbooleem rakk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Mapaate Seer soxna ak Njuga ndax bërki démb rek àllarba fii lañ woo bokk yëpp ñëpp ñëw ñu ànd wéy ci ndigal yi nga xamante ni bi ñu demee ci Baye Cheikh moom la ñu wax ñëw mu digal ñu digal yooyu bañ ci jaaree gis nañ njariñ kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci yàlla gàmm gi bis bii yàlla bu mu doon sun mujj gàmm mbooleem taalibe yi nga xam ne ak mbooleem bokk yi nga xamante ni bi ñu wootee wuy si nañ di fi sàkku si aw yu ak ngërëm ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci sun biirug ñaan ñu dugal ko ci ñaanu sëriñ suñu rakk yi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal nekk itam ñu di leen sant te di leen ñaanal ci daraje Serigne Touba yàlla na nu yàlla boole dimbali ñun ñëpp téyel nu sunu taalibe téyel nu sunu bokk te saxal ñu ci ak njub wallahu yahdi man yasaw mooy gindi ku ko soob yàlla na bokk ci ñi mu gindi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.